alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ayuha almutaabicuuna walmutaabicaat ayuha almustamicuuna walmustamicaat nuxayikum jamian bi taxiyati ahli aljanna ala wa hiya salaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh naqul lakum fi rasi hadihi sana aljadida 2022 kullu aamin wa antum bilxayr kullu aamin wa antum allazina tutaabicuuna izaati Mbour FM bilxayr ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen tatagal di leen dalal ci at bu bees bi di 2022 ci rajo bi di 96.5 di rajo askan bi di leen wax ci làmmeñu oustaz Mouhamed Moustapha Ndiaye di ko wax ci làmmeñu rajo Mbour FM yëpp ci làmmeñu émission bi di islam ak société ñu ngi leen di souhaiter at bu neex atu naataange atu xéewal atu barke lépp loo xam ne ñu ngi koy ragal yàlla buñ ko gis ci 2022 lépp luy neex yàlla nañ ko yàlla indil ci at bii di 2022 ñu leen di jox dig daje ca émission ya jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kullu aamin wa antum bil xayr